dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News talaatab tey ji fukki fan ak ñaar weeru mars atum 2024 yéenekaay yu bari ñi nga xëy ci dàqum élection gi ñu bari ragal le réveil ne ñooy yay ndax Macky ki liet naawam ña ngay togg loo xam ne bu nu ko yekkee élection présidentielle bi ci boppam la ñuy dàq journal ba jox kàddu kuy dëggal loola di professeur Mary Teuw Niane may fësal palang ya Macky Sall lal ngir dàq élection présidentielle bi professeur Mary Teuw Niane ne coup d'état bi Macky waaj léegi tey mu sotti mu ni Macky du amal élection présidentielle bi te amut candidat njiital MTN mot na ne Macky itam leer na ko ni candidat wam bi mënta gañe kenn président putschiste ni mu koy woowee it Mary Teuw Niane nee na leer na ko ni Diomaye Faye buñ demee ak moom élection da leen di gañe lii quotidien ne li leer daal mooy ñu ngi dox jëm ci beneen dàqub élection yéenekaay bi joxoñ recours ba waa parti démocratique sénégalais seeni ñooñ yóbbu démb ca cour suprême yéenekaay ba ne cour suprême daa mel ni jox na bopp recours front démocratique pour une élection inclusive googa te féegu waxtu yi néew dana ko fësal recours yañ dugal démb yéenekaay bi ne ma nga soxal décret juróom benn fan weeru mars bi jàpp élection présidentielle bi ci ñaar fukki fan ak ñeent weeru mars ak décret wu 7 mars ba jàpp ndorteelu campagne électorale bi yéenekaay bi ne ñaari recours yooyu yëpp ku mayul spolié ya daanu ca am ndam point actu ne ñoom spolié yooyu cour suprême mooy seen sànni tàcc mooy seen yaakaar gu mujj Mame Mbaye Niang ministre bi ñu dénk wàllu tourisme ak sport mel ni kuy jox dëgg xaat spolié yooyu ne conseil constitutionnel dafa jéggi ay sañ-sañam Mamadou Diop Decroix naan loolaa tax élection yi kenn waru caa dem rek ngir dem élection dañoo war a teg yëf yi ci yoon Aly Ngouille Ndiaye ne am na xel ñaar ci cour suprême mën a delsiwaat ci loola dakkal processus électoral bi waaye nee na lu ca mën a am moom dana tënku ca yoon expert électoral bi di njëkk si laaj ca booba lépp journal di laaj naka la cour suprême mën a jéggee conseil constitutionnel ci dogal yu mu jël ba nuppi te ñu ne yooyale dogal dafay tënk ñëpp le front démocratique pour une élection inclusive yóbbu ca cour suprême googa moom la ñu libération di faram-fàcceel yéenekaay bi ne ñooñu tuddee seen bopp spolié teg nañu jéego yoo xam ni démb bu sottee processus électoral bi la ñuy dakkal la ne ca yooyale recours yéenekaay ba bu mu ca dikkee ba nuppi jox na kàddu Seydina Oumar Touré mu bokk ci coalition Diomaye président mu ne cour suprême amul lenn lu mu mën ci processus électoral bi yéenekaay bi ne ñu jamono ja ñuy wax waxi cour suprême googa nag ca la ñu yëglee ne OFNAC convoqué na premier ministre ba woon Amadou Ba ak ñaari juge lañ taqaloon ca conseil constitutionnel waaye loola mujjee mel ni ay naxee mbaay ndax gannaaw ga OFNAC daf ko weddi ba set l'observateur ne waaye bu weesoo loola diggante Macky Sall ak Amadou Ba moom yéenekaay bi ne dara doxatu fa journal bay indi ay leeral ci lëndëm yi am seen diggante la ñuy ŋàññee Amadou Ba ak président Macky Sall nii muy doxalee yéenekaay bi tuddee ko démarche suicidaire Seydou Gueye ak Mayel Thiam ca booba lépp journal di wax ci li ñu tuddee malaise critique mel ni kuy dëggal malaise booba ne Amadou Ba kay fi mu ne ab cible la maanaam ku nu yóotul ak di ko ootal Les Échos ne nañ wax ji Macky Sall wàcc na Amadou Ba te ki tax mu wàcc ko du kenn ku dul Mouhamed Boun Dionne yéenekaay bi ne ca APR yi ña ngay lali pexe ak ca Benno Bokk Yaakaar ngir seppi Amadou Ba tegee ne waaye dafa am ba tey ñuy bañ journal ba ne ngir loola sotti nag président Macky Sall ki farandoom ña ngay fexe sax Karim Wade jàppale Mouhamed Boun Abdallah Dionne Boun Dionne mooma Vox Populi ne fësal na programme de développement am maanaam lam nar a sukkandiku ba suqali réew mi booba jamono Amadou Ba nga woon di def meeting d'ouverture ca Mbàkke yéenekaay bi ne dajale na fa mbooloo mu bari mbooloo mu yéem Amadou Ba sax mu ne lii gisagu ko fenn ci beneen candidat yor bi mel ni ku naan ko xanaa dangaa gisul la coalition Diomaye président def Pikine yéenekaay bi ne banlieue pikinoise booba ñépp miir nañu ci coalition Diomaye président journal bi ne démb lañu fa demoon def tournée waaye foo sànni mbàttu mu tak source a dëggal ko ne waaye coalition Diomaye président daje nag APR yëf ya tàngoon jër Anta Babacar Ngom booba jamono ma ngay diggée ne njàng meeg njàngale meeg l'école bi ci boppam lay supparñe Idrissa Seck moom ma nga ca informel ba Amadou Ba nag yéenekaay bi ne digge na lu ne enquête ne ci jamonoy digge kay lañ toll yéenekaay bi tuddee ko opération de séduction ne candidat yi yépp daanaka ca la ñuy dox Les Échos gis candidat yi diggante pic ak promesse yéenekaay ba ne ña ngay ŋàññente waaye it ña ngay dig askan walu ne Le Témoin ne foire aux promesses bi kay moo tàmbali ñaareelu bëccëgu campagne bi yéenekaay bi ne gaaye lu ne digge nañ ko ca Déthié Fall ca kër Madiabel la nekkoon Le Témoin ne wax na ne dana fexe ba askan wi rawatina ak ñay yeewoo ca Saalum moom seen bopp ci wàllu ñam muy souveraineté alimentaire Boun Dionne moom la mu digge mooy bloc républicain et démocratique buñ sukkandikoo ci laas l'info di ñu wax Khalifa Sall la mu diggeeg na mu nar a dundalee réew mi nee na bu nu ko falee Mamadou Lamine Diallo ma ne woon ca Fatick 24 heures ne ay usine la diggee nee na bu nu ko falee industrialisation mooy li muy njëkk a songu Mame Boye Diao moom ma nga ca mbay ma Anta Babacar Ngom yéenekaay bi ne liggéeykat yàlla ne woon seen candidat démb lépp luy seen jafe-jafe becc na ko ba nuppi dig leen ci ay saafara Thierno Alassane Sall booba jamono ma nga doon waxi mbébétam ca Médina nee na bokk na ci li ko gën a yitteel wàññi dooley président de la république ci mim réew ministre de l'intérieur ca booba lépp yéenekaay ma ngay xamle moom Mamadou Mokhtar Cissé ne
dana sàmm liñ tuddee exception sénégalaise mooy réew mi bu ñëpp yaakaaroon ne tey lay màbb lépp taxawaat réew mooma sax la Dakar Times di laaj ana fu mu jëm ndax njuumte yi ne conseil constitutionnel def na ko ak spolio ya dem ca cour suprême ngir songi décret président jiixi jaaxa gi am ci élection bi dana amam du am itam yéenekaay bi ne war naa tax ñu laaj fu réew mi jëm ni ki génnu kaso Ousmane Sonko ngeen ñu woowee détenu politique ak lépp lu ci aju direct news naan ay bés bi ñu nekk daal bu nu mayewul ci la lépp yi wëlbatiku waral yéenekaay bi laaj ndax newuñu ci la semaine de tous les renversements fii ak tontu li ñëw réew mi quotidien naan ñu fitna gi moom ma ngay campagne bu baax a baax yéenekaay bi ne ñaareelu bëccëgu campagne électorale bi fitna gu rëy rëy lañ nemmeeku siège APR ba ca Pikine journal ba ne dañ koo songu luy tolloog fukki nit ak juróom amee nañ cay gaañu am ñoo xam ne ay jaasi lañu leen dóor ay woto itam yéenekaay bi ne toj nañu ko bés bi le jour ne ko waaye lu fitna gi bare ñi bokkoon ca Yewwi Askan Wa moom dañoo mel ni ñu xaatim pacte de non agression yéenekaay ba ne ñooña fitnaalante wuñ ci seen biir ki ñuy bañ a gis kay mooy Amadou Ba ñoom ñi yëpp moom la ñu àndi xeex yéenekaay bi ne ñoom ñi bokkoon Yewwi yëpp itam joxante nañ dig daje ñaareelu tour bu dee am na Amadou Ba moom lam doon wut ca Mbàkke bés bi ne am na ko te mooy mbooloo journal bi ne mobilisation bu mucc ayib la fa def moom premier ministre ba woon bu doon test mënees naa wax ne réussir na ko Idrissa Seck di diggee ca boobaleb yéenekaay ne bu faloo député yi ci téeméer képp la ñuy tollu élection palum njiiti réew mi nag ca libération ña nga ñuy xamal ne matériel électoral ba yóbbu nañ ko fépp fu mu war a dem yéenekaay bi ne moo xam ci biir réew mi la am ci bitim réew Matar Cissé ministre de l'intérieur bu bees bi ne Sénégal mi ñu jox lépp mën naa xaar ci ñun lépp ñu fekkati ko ca Vox Populi moom Matar Cissé muy dalal xel yi tey wax lañu santaane ak lañu aaye muy règle du jeu yéenekaay bi ne moom Matar Cissé jàmmi réew mi ordre public lépp ci moom la aju ndax moom la ñu dénk tey lépp lu aju ci wàllu biir réew mi Matar Cissé ca booba lépp journal ma ngay xamle ne la ko gën a yitteel it bokk na ci jubóole ñépp ñi sékk langue politique bi ñooña ko sékk rawatina ak ñi nekk ci campagne la tribune gis na ne dese na noo yëngu gaay yi yéenekaay bi ne ñu ngi diggante caravane porte à porte ak séddalay flyers waaye campagne booba safut xorom safut suukar ci gëti yéenekaay bi waral yéenekaay bi laaj ndax candidat yi dàqum élection beneen tiitalu leen militant yi daal journal bi ne li leer ba leer mooy sóoboogunu ci yëf yi ña ca jot a sóobu nag le quotidien ne jàppante yu metti lañ def démb rawatina ak farandooy APR yi ak farandooy Bassirou Diomaye Faye yéenekaay bi ne gannaaw Parcelles Pikine démb tàngoon na jër ca booba lépp journal Matar Cissé ñaawlu lépp luy kàddu yu ñagas mbaa fitna gunuy jëf ji Macky Sall mujjee jëf mooy changer gouvernement bi seppi képp ku cay nitu Amadou Ba le thème mooy ma ngay laaj ndax du loolaay firndeel seenu tàqalikoo bugaan moom lëngoogul ak kenn yéenekaay bi ne ba tey ma nga ca suspense waxagut kan lay jàppale ci élection présidentielle bi nu jëm élection booba Mouhamadou Makhtar Cissé ca Las ma nga naan daanu ko tëgg ci anam yu mucc ayib Amadou Ba booba jamono yéenekaay booba ne ma ngay dig Touba ak Mbàkke ay saafara ci jafe-jafey ndox ba nuy am Le Soleil yeggeenu lool ne Amadou Ba kay xibaar bu neex la jox démb waa Touba ak Mbàkke nee na bu faloo jafe-jafey ndox ga ñaari gox yooyee jànkonteel dana ko saafara te saafara soosa la ñuy taxaw ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.